xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ab ingénieur informatique daal dinay nangu ni moom moo def jéeyo joojee ci kër Ousmane Sonko ci kanamu enquêteurs yi ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD moom mii nag nee na mi ngi rëccu bu baax a baax li nga xam ni def na ko tey sax di sàkk ñu daal di koy jéggal moom mii nag mi nga xam ni daal dinay avoué ni moom moo dugg kër Ousmane Sonko daal fay def jooju jéeye nee na daal moom mii nag bëggul woon benn yoon rek ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko waaye nag dafa jàpp ni daal entreprise bi nga xam ne fa la nekkoon di liggéey daal jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom moo ko fa daal di indi loolu nag daal la daal di rek expliqué ci kanam li nga xam ne moo di enquêteurs yi ba tey ci moom A Ndiaye mii sax daal ci moom la ñuy des ci ay mbiram l'observateur daal ci ñëwaat ci ak gën a yaatal mu dab incident boo xam ne daal dafa am ci biir kër Ousmane Sonko wala sax kër yaayu Ousmane Sonko nekk ci HLM Nema ci Ziguinchor mun daal benn nit koo xam ne dafa dugg nag ci kër gi commencé di saaga ak nag di indi li nga xam ne rek moo di ay menaces waaye nag ginnaaw bi nga xamee nag voisins yi daal ñoom ñaar di ñëw rek daal di fekk ki nga xam ne moo di agresseur boobee bëggoon agressé ki nga xam moo di boutique bi ak ñi nga xam ne sax ñoo di njabootuk Ousmane Sonko daal di nag armé wu ci ginnaaw loolu nag ci la altercation daal di am ci biir kër famille ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moo commencé saaga ñi nga xam ne ñoo bokk ci famille boobee ak daal di leen menacé. ginnaaw bi nga xamee ne daal nañu woo police ngir mu ñëw rek daal di intervenir ci boobu la mbir ki nga xam ne nag moo def loolu daal di daw ginnaaw bi nga xamee ne nag ñi ngi ko jàppee ca Bignona daal koy placé en garde à vue moom mii nag daal mu daal di war a répondre ci mbir yi nga xam daal na koy def moom mii nag ki nga xam ne moo di frère am daal nay réagir ci boobu la mbir ki def jëf yi daal frère am kon daal nay réagir ci boobu la mbir frère am nag ma nga nekk ca Paris muy capitale bu France neen nag daal ginnaaw bi nga xamee ne daal nañ may wax li nga xam ni sama demi frère daal na koy def maanaam daal sama rakk joo xam ni ñoo bokk yaay kese wala ñoo bokk papa kese mun nag daal geste boobee geste la boo xam ni lu ñu bett la lool ndax ñun ñii ñëpp kat Ousmane Sonko lañu àndal waaye nag daal moom mii nag fan yii rek ñu génn rek dafa commencé nag di jëfandikoo li nga xam ni moo di alcool maanaam daal dafa commencé di def li nga xam ni moo di ak mandate ba tey moom mii sax nga xam ni moo def jooju lay jëf daal ñi nga xam ni nag ñoom la bokkaloon bërëbu liggéeyukaay daal nañ ci àddu ba ñenn ci ñoom sax di wax ne daal moom mii kat nekkul nit koo xam ni daal ku violent la wala sax kuy jëfandikoo ay paaka la ak yooyu ba tax sax daal ñoom li ñu wax ne dafa yoroon paaka ñoom ñi ngi weddi boobu lépp thèse waaye daal moom mi nga xam tam moo jëf-jëf jooj ji ba tey daal nay xam leen daal dafa màndi woon rek te mi ngi jégalu bu baax a baax ci mbir moomee mu daal di def xam naa sax dinañ ci ñëwaat ci ak gën a yaatal ba tey comme ni ñu ko déggee arrêté bi nga xam ni Donald Trump daf koo jël ngir arrêté jàppale yi nga xam ne dañ koy jàppale ren ci réew africain yi nga xam ne daal ay réew yu ñàkk lañ Sénégal daal ciy bokkoon Ousmane Sonko ci ab déclaration boo xam ne daan na koy def ci Fass Touré moom premier ministre Ousmane Sonko mii daal di wax ne nag daal dafa bëgg ab développement boo xam ne dañ koy def ci suñu xaalisu bopp ci suñu alalu bopp maanaam daal suñu moyenu bopp daal di wax ne sax daal am nañ ay projets yu bëree bëri yoo xam nag dañ koo bloqué dara wëroonu ko nag dul 500 millions de dollars yoo xam ne daal buñ ko xaymaa ci franc CFA mi ngi doon 316 milliards de francs CFA yoo xam ne Sénégal lañ ko waroon indi yoo xam nag le président des États-Unis Donald Trump moom moo ko daal di bloqué mun nag daal ngir ñu am Sénégal goo xam ne bu prospère lay doon Ousmane Sonko mii daal bëggul benn yoon rek ñuy jëfandikoo xaalis boo xam ni dañ ñu koy jàppale wala sax ñu yaakaar ci yeneen pays yi ngir ñuy jàppale mun daal dañoo war a xool bu baax a baax ci Chine mun daal preuve bi rek mooy xaalis yi nga xam dañ koy jëlee ci dëkk yeneen dëkk yi indi ko pour ñuy jàppale daal à tout moment rek mën nañ ko bloqué comme li nga xam Donald Trump daal na koy def jamono ji daal di bloqué xaalis boo xam ne waroon naa dugg ci réew mi nga xam ne moo di Sénégal mun nag daal du ñu développé mukk rek bu dee ne dañuy am yaakaar ci réew yi nga xam ne ñoo nekk ci biti pour nag ñu daal di jàppale mu ne gis ngeen li nga xam ne président américain bi daan na koy def bloqué ay xaalis yu waroon a jógee bitim réew wala sax lu ñu waroon a jàppalee loo xam ne nag ci 90 jours la ko bloqué nga xam ne daal programme bi nga xam ne amoon nañ ko ngir aider pays yi nga xam ne daal ay pays yu développé wul lañ ay pays yu pauvre lañ bokk Sénégal la ci bokk Donald Trump daan na koy bloqué lu toll ci 90 jours mu comme nag daal moom yi loolu moo tax mu daal di xam ne nag daal loolu nag dina taxawal programme yu bëree bëri yoo xam Sénégal daal na koy am kon nag loolu moo tax daal mu jàppale kon dañoo war a fexe daal ba li nga xam ne nag moo di Sénégal ñu bañ a basé wu ci benn mbir ngi mën koo développé ba tey dañu dellu si waat ca Ziguinchor ki nga xam ne moo dugg ci kër Ousmane Sonko dimanche bi nga xam moom la ñu génn wala sax ci kër yaay Ousmane Sonko commencé nag di indi ay saaga ak rek li nga xam moo di ay menaces ci ki nga xam ne moo di kër Ousmane Sonko ginnaaw bi nga xam ne daan na koy interpellé ca Bignona ginnaaw bi nga xam ne nag moom bi daan na wax ci boobu la mbir premier élément yu enquête ne daan na génn moom A Ndiaye mi daal dafa màndi woon nag jamono bi nga xamee ne loolu yi mi ngi am ginnaaw bi nga xamee ne sax ab baar buñ naan bërëb sàngam foofii la demoon daal A Ndiaye moom mii nag daal Pascal mi nga xam ne moom moo géré ba bërëb bi
nee na dafay faral di ñëw lu bëree bëri ci boobu lépp baar mun nag daal musul am problème ak ñun da doon fo ak di kaf ak ñëpp te nag doon na fay li nga xam dafa ko doon jël lépp waaye nag bi mu mujjee ñëw daal moom mii nga xam ne moo di Andiaye li nga xam parce que daal nga xam ne mooy bi mu mujjee ñëw daal moom mii nag daan na fay bàyyi lu mu waroon fay lu toll ci 54 000 francs CFA loolu yi nag la xamle ginnaaw bi nga xam ne police daan na koy interpellé. Les soutiens de Tabaski Ngom, inspecteur du trésor public sous mandat de dépôt, le juge d'instruction financier pour détournement des fonds montant au créneau qui protège le député Moustapha Diop. Tabaski Ngom daan nay déposé une plainte contre Moustapha Diop ak Mor Gueye mi nga xam ne jamono ji daan nañ ko place sous mandat de dépôt ci nag mbir mi nga xam dañ koo laalee mu toll ci ab affaire de détournement des fonds bu toll ci 700 millions de francs CFA. ki nga xam ne moo di Modou Sène le président du mouvement soutien de Tabaski Ngom moom mi nga xam ne lu ni mel mu ni nag Moustapha Diop daal ba tey mi ngi dox li nga xam ni moo di ay soxlaam te ba tey xamuñu lan moo tax loolu ak nag lu garaaw liñ ko giiñ lépp nag loolu daal ba tey xamuñu lan moo tax moom mii rek mu continuer di dox li nga xam ne moo di ay soxla ak fàttali nag député bii daal moom dafa giiñ ki nga xam ne nag moo di Tabaski Ngom dafa giiñ ki nga xam moo di député waaye nekk maire de Louga ni daf koo liggéey daal bam nag lépp loo xam ne rek soxla na ko mu daal koy jox mu jox ko sax ab somme bu toll ci 700 millions de francs CFA boo xam ne nag daal daf ko lebaloon ci campagne électorale yi ñu génn mu nekkoon ay campagne législative anticipée du 17 novembre 2024 Tabaski Ngom mii nag daal moom mii nag nangul benn yoore daal di nekk nag li nga xam ne moo di l'agneau du sacrifice loolu yi seen moom moo ko xamle nen nag daal ñu ngi sàkku ñaari lever immunité parlementaire bu député maire de Louga et ancien ministre sous le régime de Macky Sall ci mbir mii nga xam ne nag moom moo ko ñeel ci digganteem ak ki nga xam ni moo di Tabaski Ngom kon daal ginnaaw ba nag ñu daal di koy mën a yóbbu ci kanamu yoon ngir mu daal di nag mën a wuyu ci mbir yi nga xam ne moom lañ koy giiñ loolu kon daal ñoom loolu la ñu bëgg. Gabriel Kane met en garde ceux qui considèrent le président Diomaye Faye comme un simple subordonné d'Ousmane Sonko, affirme qu'il est en réalité plus dangereux que ce dernier. moom Gabriel Kane daal mi ngi dankaaf wala di arab sax ñi jàpp ni président Bassirou Diomaye Faye daal moom simple subordonné bu Ousmane Sonko la rek neen daal moom mii nag daal moo gën a sax doy waar ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko moom mii nag daal mi ngi wax ne daal Sonko day wax rek ak daal nit di fexe ba nit ñi di xam li nga xam moo di ay intention mag yooyu noonu waaye nag bu dee Diomaye nag moom day jëf ci suuf ba nga xam ne kenn du xam li muy def malgré kàddu yooyu nag nga xam ne yëkkati na ko jëmale ko ci ki nga xam ne moo di jiitu réew bu Sénégal moom mi nag daal mi ngi fàttali ni ku am li nga xam ni moo di respect la jëmale ko ci njiitu réew bu Sénégal moom Gabriel Kane fàttali nag Gabriel Kane ab féministe la waaye bokkoon na tamit ci ñu porté woon le combat d'Adji Sarr ngir daal doon wane ne Adji Sarr mii kat Ousmane Sonko moo ko tooñoon ak yu ni mel kon Gabriel Kane daal yaakaar naa nit la koo xam ni ñëpp xam nañ ko ci Sénégal Pape Cheikh Diallo daal nay ñëw ci expérience bi mu am ginnaaw bi nga xam ne daal wax dañ koo liggéeyoon ba mu am ab feebar boo xam ne naroon naa yóbbu bakkanam dañ koy invité ci émission dañ ko ba l'animateur daal dina indi ay détails ci parcours am ak ni mu def daal balaa di tane waaye nag ci loolu yi daal du waxul rek benn yoon tur maanaa bi nga xam ne moom moo ko faj waaye nag ci ginnaaw loolu yi nag daal ab émission boo xam ne doon na ko am ci Midi Plus Pape Cheikh Diallo daal dinay indi ab information daal di wax ne daal ginnaaw bi nga xamee nag ñu bëree bëri doon nañ ko woo di ko laaj kan moo ko fajoon moom mi daal daan nay wax ni kenn rek ku dul Cheikh Alassane Sène moom mi nag moom moo ko daal di fajoon kon ñu ngi leen jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun chaîne bi di Buzz 221 HD dina ñaan ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche de notification bi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf